salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki Louga maa ngi leen di nuyu ñëpp kenn ku ne di leen ziar El Hadj Massamb li ma dégg ci hôpital Amath Sakhir Mbaye bi mu am fa muy jigéen toll diggante li ma dégg ay mbokkam wax ko toll ci matu ñu leen koy opéré ko mu leen koy programmé muy yuuxu faale wunu ko ba yàlla def muy gën ci moom mu faatu. xen dogal yàlla la waaye nag seen tànk ma nga ca biir parce que nag léeg-léeg ni dina dee te day am du jot parce que nit buñ ko toppatoo def li war ci moom dafa naa kon du faatu loolu nag ci hôpital bi lan moo tax man ma def sa vidéo bu gàtt laa bëgg a def nii rek li tax ma koy def nag mooy dama ko dund man ci hôpital boobu sama mag bi ma bokkal ndey ak baay moo feebar ñu ko indi ci hôpital boobu mënut a dox mënut a wax mënut a lekk mënul dara di wàcc deret bu demee toilette muy deret bu sewee muy deret ñu ne ko ci hôpital bi fu ñu ko indee duñ ko faale ñu delloo ko ci kër ga tëral ko ba hôpital Dantec laa ko mujj indi Dakar sama moto laa jël fii Dakar boole ko chauffeur mu ñëw jël ko ànd ak As Mbay ñu ñëw jël ko indi ko Dakar hôpital Dantec une semaine la fi am man la dara mosu koo dal barke yonent bi sama doom feebar na aussi ma yóbbu ko fa sama jabar dem fa yóbbu ko fa faalewu ko ñuy tëdd fan tëdd faalewul yaayam woo ma fii ni ma dafa dama ko yóbbu hôpital mu dem hôpital fan tëdd ma woo sama benn sœur boo xam ne ci hôpital ba lay liggéeyee mu ne ma nekkuma waaye wool diw dama am ñoo garder urgence xaw ma fan man lépp téléphone laay waxante mu dem ci urgence bi wax kooku mu ne ko man la mu ne ko waa sama xale bi laa indi xale bi munul dara mi ngi bëgg a sonn mi ngi sonn barke yonent bi mu ne ko toogal foofu xaar ma tëdd fi mu tëdd mu ñëwaat ni ko waa kii dafa sonn ñëw dimbali mu tëdd fi mu tëdd faale wu ko mu mujj woo ma ni ma ñii faale wu ñu ngi tëdd fi mu tëdd ma ne ko non demal ca seen kon demal kër seen mu mujj génn jël taxi dem kër seen seet ko consulté ko jënd ko dugal bi ko garab yi mu daal di tane kon hôpital maam Amath Sakhir Mbaye bi bu Louga dama ni man El Hadj Massamb laa wax ku ko mënoon de yàlla may la benn kattan wala doole non doo fa dem parce que ñoom faale wuñ kenn de. seen directeur bi gën di wax nag amul lu mu fi wax parce que moom mënut a expliquer dara moom mënut a ragal fi kenn gannaawam moom xamul la xew ci bureau la nekk ci ay climatiseurs ñu koy ub lan ni la assistant yi di am ak malade moom xamu ko bay taxaw fii daan day wax dara moom amul lu mu expliquer nit ñi li mu war a expliquer nit ñi mooy yarat seen médecin yooyu seen docteur yi hôpital yi yar leen gënuñu nit ñi yàlla da leen a cërale ñu jàng ko médecin mais médecin boo ko jàng si da nga war a am yërmande mais gis nga nit lépp lu nekk ci moom ak lu mën a xam da koy yokk gis nga boo yaruwul boo yoree xaalis da ngay gën a yaradiku boo yaruwul boo yoree xam-xam da ngay gën a yaradiku yar dafa am solo ci nit ñooñu nag dara jarul leen lu ñàkk yar yaruwunu xamuñu kenn respecté wuñu kenn da nga fay ñëw sax ñu lay traité ay mots yoo xam ni looy def nii ba nga ko dee def ba muy neex ak yow looy yuuxu tey nangam xam nga yooyu la ñàkk a yar naan arrêté seen yooyu gis nga Louga arrêté leen seen lii ngeen def daan ay conférence après loolu faju ko de man nag bu ma doon mbokki ki faatu du ma ko bàyyi danaa ko topp ba fu lu ma yoon may ma jël su ma yoon mayul nag far leen ma bàyyi leen ak yàlla te du ma leen jéggal loolu laa lay sant man voilà parce que man gis nga li ñu gis kenn xamu ko ni ko feebar nga war koo faj dimbali ko muy yuuxu naan maa ngi bëgg a dee ñun de téye ndeyam ca bunt ba naan ko boo yuuxoo ma génn la ñàkk kersa ñàkk teggin pour lan loolu arrêté leen seen lii waay am leen yar ami teggin jox nit ñi seen cër man am naa sama xarit yu nekk Europe nee na boo demee Europe boo feebaree tubaab yi yu jigéen yi buñ lay seet sax boo gàttee ma xel da nga def dan laa nopp ndax nin lay namm dabbee maanaam pour jox la sa àq sa yelleef xam nga am tubaab moo gën a jox àq yelleef doomu aadama mais nit ku ñuul gënu la ci dara nga ñëw mu lay jaay reewande toog fi mu toog yow ay téléphone am malade bu nekk urgent di bëgg a dee yow lan la fa indee pour nga faj ko arrêté leen seen lii waaye yow bu ngeen mun a faj ngeen bàyyi loolu mooy dëgg